comme kérok sama yaay def contane na nak vraiment xewam bi ah defal nak bam baax comme kérok rek waaw waaw taa defal da kérok tax nga yow mom dekkel nga bok ni mom suñu yef na du naari rek ñun ñepp ko bok waaw waaw dina len defal te yombul sax pour nga gis ko nak pour sénégalais am benn machinerie bu melni yombul vraiment mom man mang ko soga gis waaw mais nak non la jappto bay rek yalla tax lool tax ma xalat loolu ma xamne comme sénégalais bari wu fi quoi une fille dik di fi ñew eh kumba ci lool ne lu bes Ça va? Yaa ci jam? Maa ngi ci jam. Naka la? Ça va? Gis naa laa gis depuis boobu. Si dëgg na kay. Inta Tandiaye. Mu ngi fi bari. Yaa ci jam? Ça va? Ça va bien? Ça va bien merci. Da nga jaaroon côté yi? Sama doon dem nii sama kër dama wàccoon am fu ma demoon nii. Wax nga dëgg. La ma naan kii fan la war a demoon. Boobu de man la maa ngi fii ci as. Doon jënd ndawal. Xam nga as? As non non dama koy dégg rek. As kii sama rakk la Kumba. Ah Kumba fu sama rakk bi baax la. Fan lay nga ko? toujours dafay jaar nii. dëgg la nga koy séen wax nga dëgg. as dee fi ubbi matelaire yaa bu bees. ah c' est bien. ci pour sénégalais xam nga lii nag yombul. yombul vraiment xam ne sénégalais da ngay mën a jënd yàpp sans fekku passionné. déedéet doo xalaat naan lii la wala laal da ngay ñëw jënd suuf si kii kii moom sama rakk ju baax la waaye nag Kumba dee fi ñëw de. ah man kay abonné naa bàyyi naa Fatima di abonné. ah matelaire bi sénégalais rek moo tax ñu def ko fi. wax nga dëgg waaw moo tax ñu def ko fi baax ñun tamit ñoom seen kër la ñoom ñëpp. fi waaye bëgg nag mi ngi fi ñëw ordiné dañ na ko indi ba sa biir kër. waaw te it. ah dina am conseil à domicile. dana am conseil à domicile. ah loolu kat baax na da ngay woote rek daañu fi def ay valentine yoo xam ne daañu ko bàyyi. nga xam ne boo wootee rek daañu la ko indi ba sa biir kër. indi la ko ba sa kër. loolu de moo ñuy gën a yombal sax ñun ndax dañuy sonn bu ñu wàccee. boo nee 2 kilos ñaari kilo loo bëgg rek daañu ko indi ba sa kër. soo Anna ni mu toogee ci salle bi man ak moom nga romb vif sans autant que nga nuyu ko waxoo ko dara lu xew. man taluma Anna tey du sama jour dama sonn dama sonn te Anna heure bi ci kër gi xam nga heure bi jot. mais Anna nii moom ci kër gi la dëkk Anna guddi ba ci suba ngoon mu ci kër gi Anna fanaan sax def na ko ci kër gi ngay mën a wax lu mel nii nii noo ko mën a xalaatee nii. dama ne la. top loolu sa doon yi maa ngi ko fekk si mbedd mi heure bi ak jigéen ñu nekk fa def lu leen neex xale yu ndaw ma koy yu wax faalewu ma sax top loolu sa doom moo gën nga topp Anna mii. ak nu mu mënti demee sa doom la suñu doom la ñuy ñaax ñëpp boo ko fekkee ci mbedd muy def naka si du noonu jàpp ko nga dóor ko xëcc ko indi ko ci kër gi ndaxte man sama këmtalay kàttan maa ngi ko ciy def guddeeg bëccëg suba ngoon maa ngi koy yedd di ko teg ci yoon di siraatal mustaqim. chaque jour que je fais maa ngi koy yedd la war ca moom maa ngi koy def yow it da nga ma ciy awu yow tey boo ko fekkee ci mbedd mi muy def naka si du noonu xëcc ko wala nga dóor ko ba muy bëgg a dee nga xëcc ko indi ko ci kër gi moo gën nga ñëw ba fii di ma ko wax sans autant que nga wax ko dara. wax naa ak moom faalewuma moo tax ba ma dugg si kër dama mer ba mënuma gis Anna. vraiment bien noonu la def faalewuma ba dugg si kër gi mu gisuma Anna ndax mer xam nga moo tax ma la toppatoo sa doom. man moom li ci war maa ngi koy def. suba ngoon bëccëg guddeeg bëccëg li war ci sama doom man maa ngi koy def yow it noonu laa bëggee nga di ko oo ci pet toog ak moom fu kenn nekkul nga di ko yedd xëy na tamit bu ñuy dox di yedd yedd au fur à mesure dina mën a changer comportement. dana baax na. vraiment moom sama gàcce tey gii moom xaw ma nan laa koy nettalee Anna ndax lii moom waru la.
Yalla baxna. Yalla baxna. Odiara na mu naala. Mo kam ma la ram ci do nek. Mo le nekuma ci dara. Lu bank di def noor. Amul soxla. Xalaatuma ci kenn. Mané na jaar gis la. Ñu tok ci waxtan. Man daal. Dama jaayoon sama or yi ma amoon. Ak benn xaalis bi ma dajale woon. Dama bëggoon ajara terrain. Bu ko defee ngeen xoolal ma benn terrain. Ñu fàmm ko moom idée bu baax la. Ah gis nga ñu ngi def. Loolu moom vraiment xam nga ku la ko doon digal mais digal na la lu baax. Ñun moom am nañ ay terrain yu bëri. Yow yaay xool fi nga bëgg ñu dagal la. Comme fan. Dakar am na Dias am Diasta bi la ministre Thiès Diourbel yow yaay seet fu la neex rek. Waa Dias boobu bëgg naa bëgg naa Dias. Waa Dias moom baax na. Damay xoolal bu baax parce que moo gën daal. Incha allah ndax su ma la nëbbul waxuma la dëgg rek. Asan bu mu demee ba tey ñëw. Ba tey déggoo. Ba tey ñëwul amoon. Te bi ñuy sëy dañu dajale woo ci ñu xaalis ne dañuy boole genre affaire yooyu noonu yaa ma gën a xam. Ñii ñu ngi naan takk na ñii naan takkul ba tey ñu comprendre moom mënuma la wax ñu la demee. Te comme bi ñu doon doog a sëy. Dañu boole woon dañu amoon yëpp doon liggéey di dajalee doo ensemble. Doo comprendre. Te adduna comme dafa tëre di daal di doy waar. Ma ne daal naa xool li nga xamante ne maa ngi ko mënoon sama boobu doon ko dajale. Ma ne naa ko indi jënd ci terrain sàcc ci sama boobu profité woon ndax xawma luy xew ëllëg balaa dara di tudd sama xam. Doy na waar de. May def. Ay saxal bu baax ndax xale yu góor yi dangay seey ñoom. Nga jël boole leen ngeen def seen communauté de bien ñu koy suba dem takkal la wujju indi la problème boo xam ne doo xam foo koy waxee. Doo xam looy def bu ko defee nga yenu sa loxoy fu nekk nga jëm fekk c' est trop tard. Moo tëj fekk doo comprendre léegi nag man balaa yooyu yëpp nag di daamu si sama kaw. Xoolal aussi tamit dama am beneen problème. Dama am benn xale bu góor boo xamante ni daal ajara. Dama tase moom ci mbedd. Muy fanaan ci mbedd imagine toi sénégalais muy fanaan ci mbedd. Man daal ma jël ko yóbbu ko sama kër mu nekk def na ko deux jours falee fanaan. Yow borom jëkkër nga di loolu doy na waal de. Amee nu may def ma kii na baa xam nga xale bu góor bi. Xawma ko su ngay demee rek laa tase ak moom. Faama nit buy sëy day daw yenn nii. Tey jii boo jëlee xale bu góor bi fat ko sa kër. Nit gis ko fee muy xëy suba di génn sa kër lu muy def koo sa jëkkër wax ko ko. Nga amaat beneen problème. Ah ma ne bu ma sañoon nga xam bu baax li ngay def. Lii moom sama xel teey na ci torop. Li nga wax yëpp dëgg laa jëm. Mais mënuma ko woon bàyyi ci mbedd mi muy fanaan. Mbaa xam nga bu baax li ngay def faama. Mais aw ma woon choix mënuma ko woon bàyyi si mbedd mi muy fanaan. Ajara di nga gis yeneen xeet yi ñuy fanaan ci mbedd mais pour nga dox ba gis sénégalais buy fanaan ci mbedd bëriwul. Aussi tamit dama ko yër moom mënuma ko woon bàyyi foofu mu doon fanaan. Donte am naa jëkk nit ñu ngi wax mais dama ci jaamu yàlla rek. Mais loolu yëpp dëgg la. Xale bu góor bi xamoo fu mu jógee xamoo lu mu làmbaayoo. Ñëw sa kër nga fat ko ëllëg si bi nit mën lay gis foo sa jëkkër wax foofu nga amaat beneen problème faamal réglé sa bopp xoolal bu baax li ngay dugg. Waaye nag ginnaaw du ko yëram amul problème. Mais xam nga xale buy sëy lu la taxal dafay yomb. Loolu dëgg la. Nga bàyyi sa xel bu baax dégg nga. Man moom lu ma ci man incha allah rabbi que dinaa ko def. Naa ci def sama këm te lay kàttan. Waxtaan naa ak moom. Ba jox na ma CV ba mais doon na liggéey affaire yooyu noonu après dafa ñu jëwoon parti liggéeyam. Indaale naa sax CV yi xam naa dama la koy bàyyi après nga xool loo gis rek après yow tu me fais signe. Nga def ma gis nga problème bi daal ub na sama bopp ma bëgg koo boole ko asan. Mooy loolu daal xale bu góor bi daal mooy loolu yërëm naa ko. Mais nu mu yow yaa xam ne sama kër la nekk. Nga amul problème léegi jox ma CV man dinaa ci def sama këm te lay kàttan lépplu ma ci man rek dinaa ko ci def. Mais nag bàyyi sa xel te di ko xool bu baax. incha allah dinaa ci bàyyi xel. sama nit la moom dinaa ci def sama ndax au moins sax mu amoon jàpp mën a am fu mu nekk mën a defal boppam. yàlla baax na. yàlla baax na jàpp ci amoo rek. non dinaa ci jàpp dinaa ci jàpp waaye nag bàyyi sa xel bu baax ci àddina. dinaa ci bàyyi xool ko bu baax xam ban genre nit la. man moom lu ma mën dinaa ko ci def. ngir yàlla rek a tax ak moom doom sénégalais. incha allah dinaa ko jàppee comme sama doom bi ma jur. lu ma mën rek dinaa ko ci def bu nekkee suñ borom bi. en tout cas sonn na de mais jàpp leen. mais yàlla baax na. lu ci mën ti am rek yow incha allah dinañ déggal. waaw dinañ déggal affaire bi mën a doon wax. amul benn problème loolu moom bàyyi sa xel bu baax ci li nga wax léegi. ok go.
Yes, sir.
Ya ngi tangal de way no ma la gis ngey doom na tiene rek way xam box mom sama sama export la ma yam son du bax grand ya ngi wa a gis ngey rek yam mo pare ci ligey bi da ba dalu tout ma yewo ma ngi ya ngi formal non la non la way ma ya ngi na spet bo ya pe dem bay ma la jafé baye tay do réel quoi yé na défa lo sa na sul dé rek ni yaangi lola wa may gram na ay 20 minutes mais ma nga baye la gis ngay quoi mo mëno won yéglu mo xamné yaangi fi ma arrêté yaangi dor sino lepp jam lepp jam naka bu nak no nek ak boy man fi de gayen yag na ci quoi ñi ngi ni di ci takalé rek tranquille boy wa boy mom wax deug yalla ma sha Allah quoi ñi ngi gor golu té da jambar la man sama keur han dum fa def sogone na lan grand bo yo xamne xolo ñak yeur ñak keur bo xamne ñak yaru mbad dañ terrible no terrible dañuy tux li def tok indil mako grand indil mo boy bob ñata lañ ben lañ wona ñaar ñaari boy lañ kene ngi xam lu mako jul motax mais xam nga do meuna wax yow dal sen yaay tu tok ci keur gi sax du paris xolo belgique etats-unis ko bo fa defé ñu lay indi lay problème xam nga moy lool nga indil mako 1 mois la la may gis nga sport lu mu meunul amul yar bi gëna gaaw armation ci la bok ok yar boy bi nga gis ni marocain na da doon nek discothèque di def casino sama collègue yi bako indi lay problème mako jël ndank lan ko wax ak mom sotante ak mom xalat jox sama carte de visite mu commencé ñew di entraîner fi ok tay mo gëna yaru xar xar bo jël tek ko sa kër xarum yar moko gëna yaru ndax sport bi deug la et pourtant lima def ci mom warana mëna tax mu am benen arme bo xamne bu génné yok yok délégation sam mais non non benen éducation la ko jox benen patience tay meun nga tax ak mom sax bu gisé casino moy ñëk daw ma jox la rek ben exemple ci Mike Tyson entraîneur fu mu ko fekk ok ci mbéd mi ci mbéd mi la ko fekk degg na ko à l'âge de 13 ans duguna prison di agressé mais biko Marcus jëlé duggal ko salam tay mi ngi ni moko indi fu tollu ni tay sport lu mënul amul indil ma ñaari boy ma def ci ñom lo xamné 1 mois di nga na dédé mais pap gram man kuma gis sax nay xalaat indi sa doom fi damay tit non non parce que man lima dal fi xalaatumako won pour tit gram ken parce que xalé yi fi dañuy top towa bi xol joku ñu kene cieur da ngay gis towa bi lañ top ñu jàngal towa bi top ñu top suñu naan mi naan tim ñu quat chaque jour man kuma nak la seen yaay dem ci day voyage de chaque jour sama dal mom lay bañ kene dal pour tit gram no towa bi dañuy ñak xalé yi deug la lool amna xam nga fi jeng bi dafa gaaw mais ça dépend ci fiñ koy manam heure yi nga xamne mom lay am temps libre ça dépend ci limuy def mais boko indé ci genre yu melni sport de loisir yi nga xamne tay ji armation day yar dina change yalla bana man koy nakon lolou lay def andil mako wer la la may am problème nga gis ci mom changement Yemen trop. Yemen trop. Aduna bi de. Da yaakar ni doko dund. Mo da fekk ni da nga ñewul fi ci kaw.
Allo, wa? Wa, wa, sonna ci. Yang ci jam. Ça va, alhamdoulillah. Man kat heure bi la xol, ñu guddi na di ki fa la nek. Wa, duma guddé, dama nekkon ci sama déposement ak yoon. Mais fo nek guddi na dé. Ba tok sank ba tay gisuma la. Non, grawul té nga bay bu suba rek ma ñew jël ci sama yenen CV yi ma fa. Mais butul dara, man sa jigen la. Comme lima la ko waxé won kéro rek la la koy waxaté. Ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Bay bu suba rek man dina fa jaar après am ben problème. Limay dund ni man tam na ko. C'est que sonas da nga am jëkkeur. Waaw xam nga di fanane sa kër ni da ngay waru da. Nga melni ko xamul kenn ci dëkk bi bu dul dara sax bu dé ben fan bi ñu xamanté sax xamanté nañ ko. Dëgg la mé mo gëna rafet nga ñëw nga fanane fi. Yalla bax. Waaw bax na. Yalla bax na. Fan nga nekk? Ñëwul ma ngi lay xaar, ñëwul bo ñëw dinañ waxtaan. Amul fa la jël. Ki am borom kër ni. Man ko fekk may fanane kën daf ci lu muy wax. Joël. C'est là. Ça pas nan. Non, dama lawon sankay moy bëgg ñëw de. Amna lu ci neex quoi. Ah mais le do ñu do xalé ni man comprendre mo de. Ya la xamna li nga am dafa bari sax. Lu mel nan non. Ñu tok ni sama kër ni ba ñi li ba. C'est la première fois. Même man nga defal dank dina la xam ben affaire surtout bor deglu rek man depuis ma nek ci rew ba legui musuma am intention di communiquer ak ben xarit bu jigen wala may dug ak mom ci relation quoi c'est la première fois c'est affaire bi man dama gëna jaxal quoi non en tout cas lu ci mëna am non defal dank dara do hasard na quoi parce que bo fatlikko bi ni ñëk yi gisé bon amana lu mo jëk lu grand lo xamanteni ni jogé na ci man c'est pas surtout deuxième fois bi quoi bi ñu gisé déwaté non non dama dem galé ma tok man xaar man lan la parce que ma ngi tok di la xalaat ak la xawna met ci man dal ngor gëdë dëgg ay na man non fait trop bizarre amusa am ben intention pour am encore une relation c'est des amis en tout cas amna lo xamanteni ni du neub quoi parce que du nek ci xol lu nek day fenc ci jëm est ce que xamal lolu day fenc ci kanam déjà bon amna lo may ci yow lu bari lo xamanteni ni munu ma sax tok di lo ko imaginer quoi té pour man bu yagé sam bir xol bi bon moy lolu ni man instant bi moy lolu je me personne même la ko ngara Ne ko di dundal kenn non yow ko la bayiwul su mbéd bi nga naron fanante sonu ci may jëgël bax na top mais li ngay def ni yépp rafet na waye man li sama dérange mais lolu waxon nañ ci ba paré sank bi ngay génné lima la doon wax moy li nga xamanteni mom la lay waxat néna la ñun ay julit lañu amna yo xamanteni julit moko mënal moromam entre sénégalais ak sénégalais duma la baye ngay fanan ci mbedd bi lolou tamit rafetul ñu waxante deug tamit lolou yeb deug la ñu wax ni yeb deug la mais li ci gis gis doomu adam yi dafa yemi trop après da nga nek ci bu mu sey nek ci ay jafé jafé nit ñi bu mu fekke wala sa ben xarit dugg ci fi wala sa mbokk dugg ci fi lan lay wax lolou sama affaire la ak lu nit yi di waxe lolou man sama problème la man mako gérer man ma la gëna xam ni dama am jëk mais bu amone ben inconvénient bu ci am duma ko def dafa am lo xamanteni rafetum tamit nit yi bu len di bayyi xel man xamna lima xam yow xam nga li nga xam fanane bi ngay fanane fi ci sal bi wañu mo dara yalla mën na def legui ni situation yi change nga nek ci sa bop manit ma nek ci sama yef mo gëna rafet amna lo xamanteni tamit bu ko bayyi xel jarul mu lay déranger parce que yaakaar na ni ken amul len lo xamanteni amna ci lu grand fanane ci mbedd bi mo mo du doon est-ce que yow ñaan nga situation bi continue man mi ñaan nga situation bi continue ñaan na nga dem ba am sa liggéey nek ci ko bokku
Eh, après yow tamit bu jexé mu jex. Yaangi ci sa ay déposement, man maangi jaar fi ma xam yépp. Légui ni Yalla def jamm, li wañewula dara. Ni li dafa dafa yéme trop. Lu graw dal amu ci mom man, ci lam sama xalaat, lu graw amu ci. Sama ñaané dara té moko man. Lu mel nan? Nga épargner ma sa discussion ay bëkk. Bon. Parce que dafa xaw gaaw trop. Mhm. On s'est vu que 2-3 fois. Tay c'est la 4ème fois nga bëgg né dama bëgg. Xam nga bëggé mo doon lo xamanteni ni suñu dugg ci doomu aramé bi do xam num lay diké. Ça parce que man nga ma rombu ni automatiquement am lu may ci yow parce que des fois dañu gis nit ki mu mel lén ni wala mu nekkine bénn nekk bi surtout ci temps bi ñu dund. Da ngay mu lay ci mom pour jappalé ko ci life. Man intention bobu mom moy taxa jox ci yow. Parce que gis na né tam jigen bu am caractère nga bu am fulu nga aussi tam té ko bëgg sa bop nga surtout sa cadre liggé sa life. Légui mais fa ko ma gis lolu parce que na and ak yow pour jappalé ci lolu. Parce que tok na pensare ci xalat na ci ay yone yone avant may wax ak yow ci li parce que gissene ben yone c'est la deuxième fois tok nan ak ni nga ma accueillir ni nga nek ak man bon ci la xalat ni peut-être jigen bi mo ngone war giss na ko mu yow tay Reno sama sayang nek sama frère nek sa sœur ñu sék jam may tour parce que même ay affaire relation vraiment bokumako fi man ci jam dal ma deug na yalla je veux pas d'accord na li nga waxe tam de mais man yeg yeg bima am ak gis gis bima am dépassé na lo eh bu mané amone non amone ko ko mané yo ko ma tay nañ ko ke la fa mo bu mo am nga am nga ni mu tamé Non, nice na rafet na deggol mala jox bi neex na torop li ngi may jëndal bëgg na lepp mais respect par ça mo ngi rek sono gi lay voyage ci bëgg na nga jaar ci mo ngi nekk dem par mo lay voyage mo nga par yow kon yow dal ci voyage bi da nga takal non du lolou mais ñew na so ñew ni tepp so comme nekk fu lu ma taj bala ma taj nañ dem nga dem jëndal ma bijou bi ba paré na ko jël yow lo bu wax ma rek